salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi safoo di seetaan seen télévision Jama TV maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di ñaanal ñëpp mardi jàmm wala mercredi man fu ma ne nuyu naa képp koo xamante ne yaa ngi toog actuellement di suivre ak foo mënti nekk si àdduna bi nuyu kilifa diine ak kilifa aado bu baax a baax rawatina fi nga xamante ne moom la ñu nekk muy Wakaam ñu nuyu monsieur le maire bu baax a baax ñu ngeen ko xamee si Abdoul Aziz Gueye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ziar ko nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy suñu jaraaf jaraaf du Cap Vert nuyu naa ko bu baax a baax ba ziar ko jokko waa ci waayam nuyu waa Wakaam yëpp nuyu aussi ñi nga xamante ne ñëpp nee naa télé bi yemul Wakaam kese dafa génn ñëpp dañ koy daal di seetaan ma nuyu ñëpp ñi nga xamante ne rek heure bi saa bu jotee dañu dagg seen yite toog jàkkaarloo ak ñun nuyu aussi ñi nga xamante ne moom mooy suñu mbokk internet yi nee naa leen waxoon naa leen bi pass dinaan tey dinañ am gan gu rëy mais dama koy def surprise tuuti il faut ngeen laaj ma ba pare balaa may génn damay nuyu sama yaay bu baax a baax Diop Gana Tabara nuyu naa ko bu baax a baax jokko wàcc waayam di ko ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér mu toog ba fekkee suñu njariñ ñun ñëpp si barki Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi safoo Mayna Show ma nuyu la bu baax a baax ziar la dugg si hôpitaux yi nee naa balaa may tàmbali sama émission il faut ma daal di yër ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si hôpitaux yi bu baax a baax ñu ziar leen ñaan leen yàlla fëgg seen bopp ba ñu daal di delluwaat seen kanamu njaboot ñoom ñëpp si barki Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam ziar aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si prison yi nee naa ñoom tamit saa bu ëbbigatee dañuy daal di jàpp li nga xamante ne moom mooy seen télévision Jama TV di ñu teewlu ñu ngi leen ziar baax a baax ñoom ñëpp di leen ñaanal jàmm fa ñu nekk te bu ñu fa génnee yàlla bu ñu fa delluwaat si barki Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam ziar aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu ñu ñaan leen bu baax a baax yàlla na yàlla yeesal njëgal ak yémane si ñoom yàlla yërëm leen xëy leen àggina yu gën a kawe si barki Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam rawatina sama baay bi nga xamante ne moom moo jiitu ak baay si nga xamante ne moom mooy sama xarit bi di tonton Moussa ak suñu tante Maymuna Thiam ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy suñu docteur Diop tonton Pape Diop ñu gën ko xamee docteur Diop ñu ngi ñaanal ñëpp képp koo xamante ne am nga ku la jiitu rek ñu ngi ñaan yàlla na suuf woyof seen kaw ñoom ñëpp ak suñu mbokku chrétien yi ñoom ñëpp bàyyi ñu kenn macha allah Mayna Show nag dafa daal di tàmbale te dafa ñëwee nu doy waar li nga xamante ne moom mooy yëngal jamono li ko tukkal xam ku ne xam na li boo ngay def si biir nit mais dama koy daal di sàkki damay daal di jàll léegi régie ndax ku ne xam ne damaa retard ndax daaw ma commencé heure bi 17h fi la ma daan fekk maa ngi jégaluwaat bu baax a baax si tardé bi ma tardé tey si man la du si kenn man la maa ngi ziar ñëpp di baalu ñëpp ak di nuyu aussi waa Mali ñoom tamit maa ngi seen message ñu ngi jàkkaarloo ak man di ngi seetaan bu nga maan baa ngi ñëw maa leen ko waxoon te def naa ko mu ngi ñëw léegi incha allah nuyu aussi waa Côte d'Ivoire nuyu waa Mauritanie ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar bu baax a baax rawatina ki nga xamante ne moom mooy sama tonton sama maam moom ñaar yëpp la boole muy tonton Amandooy mu ngi ba États-Unis nee naa saa ba émission bi commencé rek dafay daal di toog jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan da koy jaral sax mu capturé ko yónnee la ko maa ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di nuyu waa extérieur yëpp nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy Kiné Maka di sama xarit sama doomu nday moom mu ngi ba Italie actuellement mu ngi si YouTube bi di ñu seetaan maa ngi leen ziar ñoom ñëpp damay daal di wax régie bu baaxee ma jàll fa ngeen jox ma ki nga xamante ne moom mooy baxaaw ñu tuddee ko si laalaake laalaake la son bi suma juumul un jour la am mais macha allah def na li nga xamante ne moom mooy cartonné ñi ñu ngi koy TikTok di ko statut ñu ngi koy def lu nekk dañuy daal di jàll léegi régie rek ñu daal di ñu koy jox bu baaxee bu ñu ñëwaatee nag ñu daal di dalal ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall Assane Naar Fall muy doomu Pikine nekk sama mbokk nekk sama xarit ma ziyaaka bu baax a baax nuyu waa Pikine nga mu jóge yëpp mais damay jël sama clip léegi rek ñu daal di ñëwaat ma bàyyi Assane mu daal di nuyoo xam naa ñi koy Cheikh Fall Assane Fall yóbbu Assane Fall daa man tooñ la ma moom moo fiy def moo sponsorisé émission bi di fi indi ay tissus yu bëree bëri di ko maye maa ngi koy ziar baax a baax moom Assane damay daal di bàyyi régie ñu jox ma ki nga xamante ne moom mooy baxaaw ñu daal di ñëwaat léegi incha allah ma daal di leen wan ki nga xamante ne moom moo waral wax ji tey ki waral coow li ma ko esté ba léegi gaa yi nga koy laajte muy Cheikh Naar Fall ñu dem léegi jëli Aïcha mu ngi noonu ki nga xamante ne moom mooy baxaaw ñu gën ko xam si waa Dabrens ñu koy ziar baax a baax moom tamit di ko nuyu bu baax a baax di ko ñaanal yàlla lii lim si séentu yàlla na ko suñu borom may si barki Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam nee naa nag tey sama wax du bëri ndax dama fee dalal gan war koo bàyyi mu wane boppam wan waa Wakaam mooy kan waroon na waa Wakaam mooy kan mais boobu ak bii du benn ndax boobu waa Wakaam dañ ko doon seetaan mais bii incha allah ñëpp dañ koy daal di suivre rek comme yeneen télé yi macha allah dama koy ziar bu baax a baax moom Assane Fall moom
Cheikh Fall di borom Pikine macha allah di doomu Pikine nee naa la moom lu muy àndal nii nekkul lu ko jaaxal lu mu mën la macha allah da koo jàng da see yàgg tarbiyu ku ñuy wax rek nee nañ loo nekk lu nekk rek da nga koy daal di tarbiyu ba mën ko boo ko mënee nag boo génnee rek ñëpp daal di xam ne loo jàngaa mel nii. Cheikh maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar. soxna May maa ngi lay fay. di nuyu waa Sénégal ñëpp. rawatina waa Pikine gi nga xamante ne fa laay yeewoo. di nuyu itam waa Colobane Saloum. gi nga xamante ne mooy sama cosaan. waaye nag di nuyu itam sama xarit yi nga xamante ne ñoom laay àndal. nga xamante ne tey nu ma mel rek. yàlla ak ñoom la ñoo ma dooleel. ba tax tey Sénégal kenn ku ci nekk rek di ma bàyyi xel. ku ci mel ni Lamine mi taxaw. ak Amana. ak Aliou ma ca Mauritanie. ak ki nga xamante ne nag moo di Baara. ak Vieux. ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar. di leen nuyu. te it di leen ñaanal jàmm. yàlla na leen jàmm sonal. lépp loo xamante ne moom la ñuy wut ci aar bi rek yàlla suñu borom bi defal leen ko. barke Seexul Xadim. di nuyu nag ñi ci prison yi. di leen ñaanal yàlla. di ñaanal yàlla ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi. yàlla na yàlla suñu borom bi fëgg seen bopp. bañ delluwaat ci seen njaboot. barkeb Seexul Xadim. di jaale itam nag mbokk jullit yi nga xamante ne ñoo fi bàyyeekoo. ndax nag fan yi àddina bi xaw na yëngu tuuti. rawatina nag suñu dëkk boobu nga xamante ne mooy Colobane. maa ngi ziar sama bàjjan Ndey Seen di ko ñaanal yàlla na yàlla suñu borom bi xare ko aljana. ak mboolem bépp jullit ñam fa fekk ak ñak fa fekk. ak suñu maam Samba Kanji ñu ngi koy jaale njaboot gi yëpp. waa Kanjeen ñëpp. waaw di bokk ak yéen naqar bi ak tiis bi. sama yaay ji tamit Mariam Camara moom it gorom sànq la wàcc. ñu ngi koy jaale bu baax a baax di ko masawu. waaw di ñaanal ñëpp rek yàlla na Sénégal am jàmm daal. waaw yàlla na jàmm yàgg ci réew mi barke Sëñ Bamba. amiin yaa rabbi ayca mu ngi noonu kooku nga xamante ne moo nekk Cheikh Naar Fall ma ziar ko bu baax a baax ziar aussi ñi nga xamante ne ñoo yor li affaire yu doy waar yi gis naa fi ngandam maami leket yoo xamante ne tey bu dëgg yi kooku moom la koy wàcc Lamine ziar naa la bu baax a baax kii moom mooy kan. kooku ki ci des mooy Amana moo yor Tamagi borom Tamagi. waaw ayca mu ngi noonu damay daal di joxe numéro téléphone bi 78 la 116 82 38. nee naa képp koo xamante ne bëgg nga participer ci émission bi woote 78 116 82 38 nga daal di jokkoo ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Naar Fall nga daal di jokkoo aussi ki nga xamante ne moom mooy Mayna Show nee naa émission bi moom moo ko dama leen fay toogal doo nga yoral leen baat bi doo nga di leen ko waxal mais yéen ñëpp am ngeen ci wàll ku ci nekk rek loo bëgg joxe rek daal di ko ciy joxe ayca mu ngi noonu damay remercier bu baax a baax ki nga xamante ne aussi moom mooy Assane Fall borom Global Textile Assane Fall mu baax mi ki nga xamante ne barki dee moo njaay lañ ko tuddee lii di drapeau fële sa arena ma ànd fa ak moom ñu ànd fa ñun ñëpp daal di dem fi nga xamante ne moom mooy Malika àndaat ak moom dem ba fi nga xamante ne moom mooy star ñu def fa yéntu bu am solo di ko ñaanal yàlla bu baax a baax li nga xamante ne moom mooy drapeau bi yàlla nañ ko tuddee waat yeneen yu baree bari ndax moom borom baax la day jàppale jeunes yi day jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si aar bi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo mel ni man nee naa mënoon na maa xeeb waaye xeebu ma lu ma soxla lu nekk rek su ma demee si boutique ba daf may jox loo bu baree bari ma ñëw teg ko fii di ko fi daal di joxe ak xaama jël appel bi balaa may jàll baa ma jël ko si ligne bi ba pare allo. oui salaamaaleykum. maaleykum salaam. la grande star. waaw kooku du Cheikh Ti. léegi dama moom la bi naka mu. waaye gis nga ko di dem di ñëw. mbaa yaa ngi ci jaamu. waaye instant yi waa Kaffrine ñoo lay seetaan waa Kaffrine. maa ngi nuyu waa Kaffrine yëpp macha allah. waaw yow moom mooy loolu quoi adduna bi yëpp moom nga seetaan quoi. dëgg la maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp. kooku ñoo bokk dëkk. non dégg nga gu ma wëyi de dama gis sa invité bi sol rouge dans ma xam ne tey mu tukkal àdduna moo tax ma woote. du yomb Cheikh boo bëggee dégg dëgg. kooku man ak moom ñoo bokk dëkk. mu ngoog ndax yaakaar naa ne boo ne Kaffrine ne Colobane Saloum. waaw. Sénégal koo invité mu sol rouge. xamal ne foofu du yomb. kii tey mu rajaxe foofu. fii kay waxuma la rajaxe mais est-ce que boo leen ñëwee sax di ngay amati place boo leen defee émission ndax damay ragal place bi daal di wàcc ànd ak ñun. dëgg la mais kontaan nañ si wax yow nan la fi yàlla bàyyi. amiin yaa rabbi yéen itam ngeen toog fi yéen ñëpp ak ñun. billahi am nañ si yow espoir yow yàlla nga yëkkati drapeau bi quoi vraiment. amiin yaa rabbi ñu yëkkatandoo ko ñun ñëpp yow ñoo fa. yow yaakaar nga quoi kontaan na yow bu baax. dëgg la macha allah merci beaucoup Cheikh Ti kontaan naa. waaw baa ñu bàyyi la mën a toog concentré wu quoi. waaw gis nga. incha allah ok merci kontaan nañ. macha allah merci beaucoup maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
ayca mu ngi noonu dama nekkoon si nga xamante ne moom mooy Cheikh Fall man Assane Fall xaw ma Assane moom tur bi moom xaw ma lu mu demee mais temps yi moom dama koo diwoo damay bàyyi Cheikh mu daal di may téléspectateurs yi dara ndax il faut ñu ubbi Cheikh il faut nga nuyoo ma bàyyi la nga nuyoo ndax li nga xamante ne moom macha allah ay dañu dem Cheikh
macha allah li Cheikh wax am na solo law lambe ku fi jaar daal di joxe dërëm ku ne xam na ne bu julli jotee ku ne day daal di xëcc moo sa takk looloo waral ñu naan law lambe te ku fa jaar ku nekk rek il faut nga sànni si lekk gi dara Cheikh. li nga def nii lan la moom. waaw dañ doon nuyoo rek. kay dañ doon nuyoo rek. ndax yaakaar naa ni. yëf yi moom saafara mbooloo la. dëgg la. kenn ku ci nekk da ngay raayu rek daal di jox sa morom. dëgg la. barke sëñ Bamba kenn ku ci nekk nag. am nga ci sa wàll. barke sëñ Tuubaa. dëgg la. waaw ndax ñun ay ndaw lañ rek dañuy soog a door. dëgg la di góorgóorlu. di ñaan yàlla rek. fi ñëpp àgg rek ñu àgg fa barke sëñ Bamba. incha allah Cheikh dama gis instant bii nii bongo maan li xew seen biir temps yi ndax ku nekk da ngay daal di taxaw ne yaa mën buñ ne bongo nga ne yaa ca mën. buñ ne taasu nga ne yaa mën buñ ne leket nga ne yaay borom. xëccantoo boobu Cheikh lu mu doon. waaw ñi fi jot a jaar yëpp. coow li yëpp. dëgg la. dañ doon def bande annonce rek. gaynde yi ñoo doon waajal simb si. dégg loolu. tey la simb si nag ndax gaynde gu mag gi day soog a génn. dëgg la macha allah. ndax xam nga kenn ku ci nekk génn nga wax. dëgg la ñoom ñëpp nag ay gaynde lañ man mi maa leen doon roon. dëgg la. ndax man maa tax bu ñu génnee. ñu naan gaynde yi dëgg la kon kay coow li man la maay gaynde gu mag gi en gaay. yow moom yow de yombul. barki sëñ Bàmb. dëgg la. ku mu neex nag nga bàkku. waaye ku wut xam nga ko la mën. dëgg la. nañ liggéey te bàyyi wax ci. dëgg la. ku wut ku nekk rek xam nga ko la mën. xam nga ko la mën dëgg la. gis nga taasu. yombul. taasu yombul. di way sa maam. di way maamam. di way maamam. loolu ku ko jàngul doo ko xam. ko mën yombu te mën de. xale yi fi nekk nii di wax nii. taasu ñu dañuy ambiance. taasu ko bàyyi nii. ma ngoog xam nga dafa yombul nit toog télévision xam nga lu nekk dafay xew ndax bongo maan dañ koy xëccante bu kii fële fii ne man la kële fële ne man la te nee nañ ambiance bongo dafa war a nooy. day est-ce que Cheikh bongo war naa nooy ndax leket dafa dëgër déjà. bongo nu muy nooyee noonu. waaw xam nga nooy bi dafa bëri façon. ndax nit mën ngay woy ba ci mu yàgg. nga jékki-jékki ne na nooy. maanaam na nooy appel la. dëgg la bu wàccee nga wax ak nit ki ngay waxal. comprendre nga. dégg naa dëgg. mais boo déggee ñu naan bongo dafa war a nooy ñu naan dafa war a dëgër. waxuñu ne bongo bi dafa war a dëgër wala taas bi dafa war a dëgër non non dañu ne nit ki koy def na dëgër. dëgg la. góor yàlla dëgg da ngay doon góor yàlla ñu xam ne góor nga. dëgg la nga nekk jigéen ñu xam ne jigéen nga. dëgg la te gis nga Sénégal gi ñu nekk ñun ñëpp ñoo ko moom. dëgg la te dañuy nekk nag ci réewum boo xamante ne nii réewum diine la. comprendre nga fi ma waxee nekk réew moo xamante ne réewum sëñ Tuubaa la. maam El Hadj Malick maam Limaamu Laay ak maam Baye Niass. dëgg la mu am loo xamante ni dañ ko nekk di ko xeex diine di ko xeex. dëgg la kon yaakaar naa ne ñun doomu aadama yëpp war nañ koo xeexle. dëgg la war nañ koo xeex. est-ce que yaa ngi comprendre fi may waxee. donc li nga xamante ni man moom laa am lu ma ciy wax na dëgër na yooyu sama yoon nekkul ci loolu. ndax kenn ku ci nekk sa façon de vie yow yaa ko xam. comprendre nga mais li ma am ci pour wax leen ko. ñun li nga xamante ni mooy association boobu noonu ñuy wax ànd defar jikko yi. ñun les artistes ñoo ci war a jiitu. ñun ñoo war a njëkk a jënd carte membre. ndax ñun ñooy première influenceurs yi. ndax ñun ñooy sol xale yi di solaat. ñun ñooy way xale yi di wayaat. ñun ñooy def xale yi di defaat. kon ñun donc kenn ku ci nekk ci ñun rek war nga defar sa jukko ci loo xamante ni ku la xool bëgg a mel ni yow te yow doo bëgg a mel ni moom ndax artiste référence la nanu defaraat jukko yi defaraat kàddu yi kenn ku ci nekk jox sa morom cër mag ñi yërëm xale yi tamit respecté seeni mag kenn ku ci nekk am sa réussite bopp ndax kenn ku ci nekk mën ngaa liggéey ngay am li ngay am te doo déranger kenn waaw maa ngi ñaanal ñëpp jàmm ndax man ñun ñëpp samay frère lañ waaw muy ci ñi nga xamante ni mooy Ouzin Mbaye sama mag la ku ma bëgg la ku ma estimé la waaw tey ki nga xamante ni moo di Vieux tey xaalisu bongo su ma ko lekkee ci loxoom laa ko njëkk a lekkee moom ma njëkk a yóbbu programme ne ma da ngaa mën bongo ma ne ko déedéet mënuma bongo ndax boobu ñu muy àndal ñëpp benn groupe la ñu woon ñun ñëpp ko ñoom Ouzin Mbaye lañ doon nekk mel na man kese maa ci jàngul bongo ndax man boobu taluma bongo fecc laa tal comprendre nga mais sama xarit ñoom ñëpp dañ doon bongo ñoom Thierno Ndiaye ñoom ñëpp dañ doon bongo tey jii man sama premier voyage bi ma jógee fii Sénégal dem international bongo laa yóbbu kon bu ñu toog di bàkkoo bongo te defaguñ ci dara man ay rôle la may def ndax man bongo yóbbu na ma fu ne
yaa ngi dégg fi ma waxee dëgg la dégg naa bu baax fi kon donc nañu rafetal daal dëgg la waaw di nuyu tamit Karbala ndax sama rakk la ku ma respecté la dëgg la sama xarit Babacar aussi xale bu ma respecté la dëgg la, macha jox na ma cër macha man ak moom jàmm ak salaam rek lañu séq mu ngi noonu est-ce que du ma jël ki nekk si Atia. ligne bi allo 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 oui salaamaaleykum maaleykum salaam sëñ bi noo def maa ngi nii maa ngi si jàmm bu maa baax yaa ngi si jàmm bu baax maa ngi si jàmm bu baax maa ngi leen di siyaar tamit bu baax a maa baax ngi delloo ziar baax a baax tur bi ak foo ñuy woowee maa ngi leen di woowee Pikine Pikine na ha Cheikh Fall laa soxla dëgg la mu ngi di la dégg Cheikh Cheikh Naar Fall Baye Fall bi kooku sama rakk ale kaje kaje sama doom kii sama doom la sama xarit la dëgg la du jug ci man man ñii rek laa am dëgg la moom ak ñii taxaw nii dëgg la macha ñoom rek laa am dëgg la waaw sama rakk ji kontaan naa trop ci sa woote bi nga woote nii ñoo far yow yàlla na la yàlla defal gërëm jàmm tamit sama yeneen gaay yi ñoom Amana ak Ndeysaan. ñoom Lamine barki Serigne Bamba Baye Fall yi ndeysaan dara ñaawul ba tey ndeysaan Alxuraan yow moom borom baax nga ndeysaan yow kenn gënu la xolu jamaa bi Ndeysaan. barki Alxuraan ndeysaan lay ñaanal ca kaw ca kanam rek bilaay incha allah ndeysaan allahumma amin la mi kii Ali kontaan naa bu baax kontaan naa trop merci ñu beaucoup ngi lay kontaan jaajëfal bu naa baax a baax Aïcha mu ngi noonu ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax nuyu waa Pikine yëpp macha allah da nga nekkoon fu am waaw di nuyu tamit Karbala ndax xale bu ma respecté la dëgg la ndax keroog bi nga xamante ni ci la seen coow luy jóg bi ma ko yëkkatee sama téléphone woo ko daf maa wuyu dëgg la te boobu mooy sama premier appel ak moom si moom ma ne ko man la Cheikh Naar mu ne ma grand bi maa ngi lay ziar mu ne ma coupeel ma woo la Aïcha ma jël ki nekk si ligne bi allo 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 waaw kooku daa mel ni déggante bi moo xaw a neex boo leen wootee dee leen wàññi télé bi tuuti rek ndax déggante bi mën na neex Aïcha Cheikh yaa ngi dégg ndeysaan mu ne ma coupeel ma woo la bi ma woowee téléphone ma ne ko Karba ma man ko dama doon déglu sa émission bi nice na trop dëgg la franchement ma ne ko maa ngi lay féliciter ndax bi ma seetaanee si émission bi nice na mais dafa am lu ma ci déranger tuuti dëgg la ma ne ko ndax ki nga xamante ne mooy Babacar yéen ñaar ngeen am coow pour man coow la mënoon na bañ a egsi ci ay télé dëgg la ndax man ngeen a régler seen problème sans autant que kenn di ko yëg loolu am na ndax bu dee benn bis la sax defal nga ko Babacar teraanga dëgg la Babacar defal na la ko teraanga dëgg la ay nit bu ñu dee ànd ba xuloo am seen diggante am na neneen nuñ ko mën a defaree nu dul toog ci ay télé dëgg la kenn ku ci nekk ndax fii société yi bëri ci àddina bi des fois da ngay gis benn usine tey jii nii chef de production bi ñu def juum ci benn erreur bu ko defee dañuy def woote réunion Dëgg la. woo chef de production bi ñu daal di xool nu ñu fexe ba travailler waat defaraat seen biir Dëgg la. comprendre nga Dëgg te la. presse du yëg kenn du yëg dëgg la waaw tey coow lii kon mënoon na bañ a egsi fii dëgg la ndax ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ay xale yu baax lañu waaye nag seytaane waxul dëgg waaye yàq nam xel loolu dafa leer. tey ñenn ñi leen di jaxase nag mooy fans yi dëgg la waaw fans yi rek ñoo leen di jaxase mais ñoom ñëpp daal ñoo far dëgg la Babacar borom xol bu rafet la dëgg la mais xam naa ni li mu wax moom it dafa juum Papichou it li mu wax dafa juum Dëgg la. ndax nit ku ci nekk rek matul Dëgg la. waaye pour man nit ki bu juumee pour nga recadrer ko du da ngay toog ci télé pour Déedéet, recadrer ko da nga yëkkati sa téléphone nga woo ko ndax ñun artistes yi kenn ku ci nekk am nga sa numéro morom numéro morom dëgg boo la ko woowee téléphone ne ko ah frère kat seetaan naa la nice na trop encouragé ko Dëgg la. après nag nga mujjee ci daan bi ne ko nag su ma sañoon bu ëllëgee boo waxee nii Dëgg la. boo defee nii Dëgg nii la ni defee nii la ni waxee ndax loolu mooy àddina Dëgg man daal loolu laa bëgg daal man ci jàmm laay dox jàmm laay bëgg artistes yi di ko am saa su ne Dëgg la. man su ma déggee aar bi am na lu ko xaw a accidenté sax damay Day xaw a feebar am problème. damay stressé parce que damaa bàyyi sama lépp dëgg la waaw Dugg bàyyi dugal ma ci menuisier dugal na ma tailleur dugal na ma mécanique ma ba lépp ne aar rek laa bëgg Dëgg la. kon donc su ma sañoon ñun artistes yi wax dëgg yàlla dañu bokk ndey ak baay kenn ku ci nekk jox sa morom cër dëgg la ñu liggéey quoi parce que àddina amul solo amul solo. fii ku mën amul ku yàlla suñu borom bi dimbali rek a am dëgg la te ñu suturaalante surtout ndax fii kenn baaxul dëgg la ku yàlla suñu borom bi suturaal rek a fi nekk bilaay dëgg la gis nga tey ma wax la benn mbir nga xam ko gis nga yàlla moo njëkk a suturaal doomu aadama dëgg la bu baax yàlla njëkk a suturaal doomu aadama kon lu tax ñun mënuñoo suturaalante gis nga tey yàlla bu ko neexoon guddi gii nii mu mërim balaanum guddi def ko mu nekk ba cëg bu boobaa yi loxo dina dar gémmiñ ndax yuuxu dina ju fuñ ko foogeewul woon foogeewul dëgg la moom nañ bàyyi yàqante der gi ñu nekkee rayante gi ñu nekkee jaru ko dëgg la addina ku nekk sa wërsëg ngay jël ku jël sa lu sa wërsëg da ngay faatu dëgg la barke Sëriñ Bàmba dëgg la mais li nga moom ngay nañu jël nañu liggéey te bàyyi wax ji dëgg la waaw seul le travail paye dëgg loolu la kese la mu jeex tak macha allah am na solo bu baax a baax ndax nee naa loo gis lu nekk rek dafa am loo xamante ne moo koy defar nee naa muy bongo maani di waykat yi ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy
ñooy tëggkatu sabar yi nee naa ku si nekk rek war nga am benn groupe boo xamante ne nii ñëpp dañuy nekk si biir ba tax na kenn du xiroo kenn du ŋaayoo kenn du wax sa morom lu ñaaw parce que am na problème yoo xamante ne waruñu ko génne si télévision yi di ko régler dafa leer waruñu ko génne si télévision yi di ko régler il faut aussi ñu xoolaat suñu bopp jéem a créer ay groupe yoo xamante ne dañuy nekk si biir ñoom ñëpp ku am la war a wax sa morom retiré ko si biir daal di koy wax si pet nga xam ne kenn du yëg ndax ku nekk day am problème mais nekkul problème yëpp la ñuy daal di def fàng du dëgg ay ca dañuy daal di ànd ak Cheikh dafa am na benn clip boo xamante ne mu ngi ko def way ko si waa Sinji ndax moom Sinji dëkkam la fa la fekk baax dañuy daal di àndoo ak téléspectateurs yi ñuy seetaan daal di jël li nga xamante ne moom mooy clip boobu Cheikh Naar Fall def mu nekk clip bu rafet macha allah ndax nee naa bu mu génnee ba léegi moom tam mu ngi cartonné ñu ngi koy suivre fu nekk ba pare vidéo bi li ma si gën a neex dafa original ndax cosaan rek nga si gis régie bu baaxee rek nga daal di jox ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Fall ñu daal di jëlee clip bi léegi ñëwaat si plateau bi. yaay Sidi Mari digal bayu Tafa Jaw kat koy wëndeelu nga waaw aye salam salam yow baba ñay salam salam siri yalle kanji siri ayda mane siri mama sali bayi bas way way ak na way bayi kine salam salam siri ame salam salam jami medun Diouf gey bisori la yaay mbokk ndayum ise gay yaayu mam puso ndaw seña yow la lu Ousmane Wade Saloum Saloum nga bàcc ma Samba Diop soxna jaw sa yaay lati jaw ma jaw xor kat cem demul bala rémi bëgg na la fokk nan la waaw Ousmane Saloum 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 nga Zourou Seck nabu gay sa yaay digal séeri soxna jaay kat way wëndeelu nga Afrika dimbalante waaw waaw Sénégal yërëmante Afrika dimbalante waay waay Sénégal yërëmante ay waay kuy doomi Saloum Saloum yëngu leen Cheikh Naar Fall yow yaa war a daan Cerno Seydou Ndiaye ajaat nay Cissé sa yaay déggal baayu Tamar way aye Saloum Saloum kuy doomi Farba Saloum Saloum nga xolal Sofi Fallou Fall Marème lay sa yaay déggal yaay Mourtala Fall kenn demul nga des
Aïcha mu ngi noonu ki nga xamante ne moom mooy Assane Cheikh Naar Fall man kii dama ko miin ba pare tey mu ñëw toog may jaxas turam pour lan la walu lii du jàmm waaye tamit Cheikh damay daal di bàyyi rek nga wax ñu pourquoi tey ji clip bi nga def ko dem ba Sinj def ko fa ba pare pourquoi nga taamu Sinj. waaw clip ba wax ndax nag Sinj laa way dëgg la. waaw te boo génnee soo li nga xamante ne moom nga way moom la Sénégal yi de xaar lan la parce que bi ma ne 100% Sinj ñu bëri xamuñu woon Sinj mais bi clip bi génne xam nañu fan mooy Sinj ndax wane nañu d'origine bi wane village bi wane ni fii mooy Sinj waaw loolu kese laa ci jublu woon moo taxoon ñu dem foofu. dëgg la macha allah nga tourné clip bi ñaata jour nga ko def Assane parce que clip bi boo gisee originalité bi si nekk gis naa si ngi solo si ay jaraaf buuru Saalum waaw clip bi nag duré na parce que def na duré na waaw def na ay une semaine waaw tournage yi def na ay une semaine te taxu ko woon métti noonu parce que lii traditionnel bi ma gis nii lii duñ nga joxee nii rek de non métti na clip bi moom métti woon na waaye nag yàlla dimbale nañu ba yombalal nañu ko ndax ki nga xamante ne moom moo solu buur bi muy baaba si moom costume yëpp moom moo ñu ko jox mu nekk nit ku baax nag ma koy ziar bu baax moom tamit de passage ndax borom Oxygène FM nit ku baax la waaw di comédien bu mag di artiste comédien bu mag nekk foofu nga xamante ne mooy arko bu Pikine baaba si maa ngi koy nuyu bu baax a baax nit ku baax jàpp ci ki nga xamante ne nag moom moo ko tourné muy ki nga xamante ne moo di Maodo Mbaye doomu ki nga xamante ne moo di alaaji Mamadou Mbaye Garmi nga xamante ne nit ku baax la Séri Maria di ko ziar bu baax a baax bàyyi Mamadou Mbaye mu ndaw waaw nga xamante ne dafa jàpp ci liggéey bi te laajuma dara sonn ak man yendoog man ndax diggante Dakar ak Colobane fa mu nekk dafa sori waaw buñ fi déparé 6 heures du matin mu yàkkamte rien que pour ñu teel a àgg pour ñu mën a am image yu baax te moom ci boppam en personne moo ma doon soññi ñëw ba Pikine gaare otoom teg ma ci yóbbu ma dafa ak man clip bi kooku kon aw ma fayam waaw di gërëm nag ñi ci jàpp ñëpp ku ci mel ne sama papa Ousmane Wade sama yaay Marie Danfa ak nga xamante ne moo di sama papa Modou Kane Diaw sama papa Baba Ndiaye Amad Diop Colobane si gépp daal ñëpp daal jóg jàppale ma waaw maa ngi leen di nuyu bu baax a baax bàyyi ma kenn sama bàjjan Ami Konte Colobane ñëpp sama papa nag waaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax Moustapha Fall ci njëriñ jéey la sukkaa bi borom jaam ñi bàyyi lépp yow la Aïcha Assane dangaa neex a jàppale ndaxte macha allah nee naa la yow da nga yàgg si aar bi boo leen duggee si Facebook am nga xam ne ku yàgg si aar bi la ndaxte dem na fu nekk feccal na ku nekk ànd ki nga xamante ne aussi moom mooy yaayam mu koy wax toujours saa bu toogee muy Oumou Sow borom 7TV ñu koy nuyuwaale au passage bu baax a baax di ko ziar di daal di wax ne rek ku bëgg participer rek mën nga dugg 78 116 82 38 loolu mooy numéro téléphone bi bu leen ma woo sama téléphone di leen woote si télé bi 78 le 116 82 38 képp koo xamante ne bëgg nga dugg rek mën nga jaare foofu Cheikh dama lay daal di bàyyi nag nga mayal ma ki nga xamante ne dara mooy Assane Fall mooy borom global textile ndaxte lii boo ko defee dama bëgg sax nga dag ko jox ma ko ma jox ko ndax teraanga rek la Assane di def macha allah mooy borom global textile nee naa global textile foo ko dégg rek jàppal ne Assane Fall mi mooy borom doole mën a jàppale ma bëgg rek nga mayal ma ko dara lu ndaw rek waa global textile Assane Fall looy wax ni leen ko téyeer machine chauffeur oto géwél ndëndëm e way na téyeer machine e chauffeur oto géwél ndëndëm chauffeur oto e way na chauffeur oto géwél oto géwél ndëndëm borom global textile Assane Fall ku sant Fall Garmi ngay doon Assane ku sant Fall Garmi ngay doon borom global textile tey laa lay teral ba nga teddi kenn du ko dindi nga juddoo ni nga juddoo màgge ni nga màgge jëf ni nga jëfe Assane teral sa ndey bu dee joxe barke kenn du la yërëm Assane dimbale sa ndey bu dee joxe barke kenn du la xoolal da ngay liggéey di ko sellal moo tax nga am lii way boo doon mbaraan di ca doon liggéey sël xudaatu muy liggéey di ko sellal moo tax nga am lii da ngay liggéey di ko sellal moo tax nga am lii boo doon liggéey di ca doon la day sël xudaatu muy
ku sant Fall bilaay ku sant Fall Assane bilaay nag teel a xëy ak guddee wàcc te na mu loo dara yi gaañi Assane ku sa yaay mu noon yaayam kat doom ja yaa ko mën Assane ku sa baay mu noon baayam doom ja yaa xoolal bu kenn mere kenn kuy mere nga mere sa yaay ba nga mere law buur bi moom mi ko binde nii sa yaay ya jurut lu ne yàcc lu fajul dara bu juddoo ni nga juddoo màgge ni nga màgge jëf ni nga jëfe ni teral sa ndey bu dee joxe barke kenn du la xoolal xam nga yaa ngi rek danga nëb tuuma baale aw xeer macha allah li nga def si Assane Fall dama lay teralee xam nga moom moo fi teg lii te xam nga ne Assane buñ duggee si moom rek il faut ñu teral la ba mu baax te lii man maa la ko jox si baatam moom te teewul incha allah rabbi lii bis boo ma ko joxee rek ma passé ko rek di nga am leneen lu raw lii macha allah kontaan nañ si bu baax a baax ndax moom dafa nekk koo xamante ne borom baax la xeebuñu benn yoon xeebul Jama TV benn yoon lu muy def lu nekk rek bëgg na télé bi daal di ñëw ñu daal di koy wasaare mu ngi noonu dañ koy jaajëfal bu baax a baax nuyu aussi waa Global Textile yëpp nee naa ñoom ñëpp amul seen fay nuyu aussi keroog bañ fa demee fekk nañ fa ñoom Sa Touba ñu ngi koy ziar bu baax a baax de passage ziaraale ki nga xamante ne moom mooy Modou Xarañ Lo mu baax mi ñu koy ziar bu baax a baax ziaraale aussi ki nga xamante ne moom mooy Albouri ak magam jooju ñu ziar leen bu baax a baax man keroog ba ma demee foofu mënuma sax téye micro ndax ree mais ñi tam ñoom tamit xaw ma Daw TV arrêté tamit ñoom nag may bëgg rek waa xam nga maa ngi la ziar bu baax a baax ñoom ñëpp ziar ñëpp ñi nga xamante ne teewoon nañ sa bés ba Assane Fall defe naa ne ku mu oo ku nekk rek da ngay daal di ñëw ndax yéeneem si nit ñi ak yëg nit ak bëgg nit Assane mu nee naa la boutique am boo fa demee salaamaaleykum rek teraanga gi day commencé di ñëw man saa bu samay tusu jeexee su ma demee daf may defal lu bëri teg ko fii sama kaw table di ko maye te bu ko neexoon du ko si fekk ndaxte nee na ma fii ba Touba di gi ñëw incha allah day jox tusu yi ba Touba ji passé ñu ànd ak moom di def ba gàmmu gi passé xanaa loolu neex boole si nag ay paas ndeysaan mu ngi noonu koo koy Assane Fall mu baax mi dañ koy ziar baax a baax ne aussi képp koo xamante ne bëgg nga participer si émission bi nuyu waa Pikine yëpp di wax ne tey seen doom lañ fi daal di woo képp ku bëgg a participer si émission ma nga woote 78 116 82 38 Cheikh sa diggante tey ak Bongo Man ndax te dégg naa li nga wax nga nit koo gis groupe boo gis dina am ñoo xamante ne ñoom nga gën a tax tey bu ñu la laajoon sa diggante ak Bongo Man yi ñi nga gën a jege waaw ñi nga gën a jege te yaakaar naa ni aw ma ci ku may fréquenté man tey ñi ma gën a jege ñii la ñii ñooy samay xarit ñii lay jokkal ñii lay diisool ñi laa waxtaanal Lamine ak nga xamante ne mooy Baara ak Vieux ak Aliou ak Amana mi taxaw dëgg la macha allah ñi ñooy samay xarit dëgg la waaye ñi ci des nag ñi bongo ci dëkk bi jàmm rek laa séq ak ñoom macha allah léegi kese laa séq ak ñoom kenn ku ci nekk bu ma la gisee dinaa la nuyu dinaa ka fa yow dinaa reetaan ak yow bu ma gisul loo xamante ne neexuma ci yow wala ma gis ko loo xamante ne lu dañ ci yow la dama yëkkati sama téléphone bi woo la waaye nag su ma la woowee jëloo ma am naa droit maandu dëgg la ndax mas naa ko def ki nga xamante ne moo di Papichou mas naa ko yëkkat sama téléphone woo ko fekk mu costé woon benn photom ci Tiers de Dakar ñu di ko defal ay commentaires yu négatif mais commentaires yi ñu def moom mi ngi leen ciy répondre commentaire bu nekk mu di ko répondre ma yëkkat sama téléphone woo ko ne ko mag ji maa ngi lay ziar ma ne ko maa ngi seetaan sa bagage yi mais mi ngi nice yaa ngi job comprendre nga parce que nit noonu ngay waxee ak moom après bi ñu demee ba waxtaan ba mu yàgg ma ne ko mais dafa am benn affaire bu ma la bëgg a conseiller ndax yow sama grand nga ma ne ko damaa gis sa photo Tiers de Dakar ma ne ko yow foofu du sa place ndax artiste nga même bu fekkee def nga fa sa photo mu am ay commentaires yu négatif waroo tontu commentaire ndax commentaire day jàngal nit ndax man boo ma saagaan day tey bu subaa doo ma saaga boo ma waxee tey lu ñaaw tey bu subaa doo ma ko wax ndax chaque jour rek nit nga xamante ne mooy ñëw ci yow di la wax lenn li c'est amaana peut-être bu ëllëgee boo defee loo xamante ne nii gisu ko ci yow lu mu war a wax du la critiquer kon ñu bàyyi ci yooyu xel bi ma ko defee loolu tamit wax dëgg yàlla mu kontaan ci torop apprécier après ñu dem waaw man loolu rek laa séq ak ñoom jàmm rek laa séq ak ñoom ak salaam mais à part ça moom
waaw ça va quoi fréquenté wu ma ci kenn demante wu ma ci kenn dikkalante wu ma ci kenn macha allah waaw noppal sa bopp waaw Aïcha mu ngi noonu damay daal di jàll ñi nga xamante ne moom mooy suñu mbokk internet yi ñoom itam ñu ngi daal di réagir maa ngi fi gis ki nga xamante ne moom mooy Nabou Sarr nee na macha allah émission bi neex na ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax jaajëfal aussi ki nga xamante ne moom mooy Gën Siri Thiam moom saa bu émission bi commencé day daal di toog jàkkaarloo ak émission bi di ngi seetaan boole ko ak ay commentaire am daal di jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Biram Sonko maam Biram Sonko nee na may naa show borom wakaam mu ñëwaat suuf aussi nee na de la part de Adama Konté ku la bàyyi may naa show la ñu wax yow moom xam naa la tax a dugg du ma la faale sax maa ngi leen ziar ñoom ñëpp ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy Baye Serigne ziar Konté bu baax a baax macha allah comme ni ma ko waxee toujours nee naa bi ma leen xamee yàggul mais nag maa jàppee comme seen bopp moom nag daf ma yeb dama koy kalaame devant tout le monde wax leen si Konté balaa ma koy rëkk xam nga léegi rëkk jóge si fii moom laa dana def ayca mi ngi noonu damay ziar bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy tata Yandaya Diagne ñu ngi koy ziar baax a baax moom tam nee na mu ngi ñuy suivre ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy Kuna Fall ñu ngi koy ziar baax a baax ziar aussi Khady ñoom ñëpp ñu ngi toog jàkkaarloo ak ñun duñu seetaan ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo nekk si YouTube bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar baax a baax xam nga des fois dama focus trop si Facebook mais maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di ziar ñëpp képp koo xamante ne rek actuellement yaa ngi toog jàkkaarloo ak Mayna Show maa ngi leen ziar bu baax a baax il faut que ma daal di jàll fi nga xamante ne moom mooy si YouTube bi daal di fa xool aussi quelque parce que nee naa leen li ma fi yor bari na nee naa tissu yi du lii kese am naa fi ay tissu nee naa bii pa lii laa indi mais bi di ñëw brodé laa indi ba si topp ma daal di indi Maylouz xam nga ne gàmmu astafurlah màggal le 10 la incha allah le 10 bu sooba yàlla balaa muy egsi le 15 incha allah balaa muy egsi dinaa fi indi ay basin ak ay jasneer teg ko fi mais nag du ma ko mayee noonu wax naa leen aussi seen ensemble or bi tam mi ngi fi te lu ñu koy mayee du nekk lu yomb daal yéen a ma gën a comprendre ndax tey boo ootee yeneen télé yi serveurs yi balaa nga leen di jot di nga ñàkk lu bare bari mi ngi noonu mën na dama leen koy yombal ba mu yomb damay daal di wax de képp koo xamante ne woote nga rek toujours si émission bi dinañ tànn sa numéro bi nga xamante ne moo ëpp lu mu woote ma daal di la yóbbu ba marché Tilène si Abdoul Dia nga daal di jël li nga xamante ne moom mooy sa ensemble en or bi nga gagné du ay nax gis ngeen keroog li ma fi tegoon maye naa ko ba mu jeex tak indiwaat naa leneen mu ngi nii yéen a ngi koy gis te bu jeexee damay daal di dàbbaliwaat leneen suñu ensemble yi nga xamante ne aussi moom mooy ensemble plaqué en or yi aussi ñu doon maye mi ngi fi ba léegi suba incha allah dinaa dem fële sa marché Wakaam fekk ji nga xamante ne moom mooy Nafika borom Jamal accessoire ma nuyu ko bu baax a baax nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy Maodo Ndiaye nuyu ko bu baax a baax moom daf may jox ay dàll yëpp ndëkk dàllu xale dàllu mag yëpp ma koy joxe fii si biir émission bi nuyu waale aussi ki nga xamante ne moom mooy grand Azo Faye borom marché Wakaam maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar di ko jox waa ci waayam di ko ñaanal yàlla moom tam lépp lu mu mën ren yàlla mën déwén lu ko ëpp nuyu ñoom Kara ñoom Mbay Style ñoom ñëpp Mouhamed Xaadim tatouage ñëpp nee naa marché Wakaam ba su ma fa nekkee di lim damay daal di juum ndax ñëpp rek samay nit lañ Cheikh damay daal di bàyyi nga wax ma tey ji sa diggante ak Oumou Sow ndax Cheikh Oumou Sow dafa bokk si yow ak sa diggante aussi ak madame Diouf Jami Gueye waaw gis naa ñoom da nga leen proche trop da nga leen jege trop damay gis sax ñoom seeni biir dañuy jékki-jékki di tudd Assane di tudd Cheikh Fall tey ma laaj la lan mooy sa diggante ak ñoom ñaar ñooñu waaw Oumou Sow moom sama yaay la loolu moom Sénégal ñëpp xam nañ ko dëgg la moom sama yaay la Sow Sidi Ahmed ma deskanel gis nga moom laa tijjee dëgg la ndax moom dafa sori ci man loolu dama ko bëgg dëgg la macha allah mu nekk nit koo xamante ni ku am personnalité ku am fulla ku am fayda ku ñëpp naw dëgg la te it noonu mu mel jukko jooju ñun moom la ñu yaree ci aar dëgg la moo tax ma bëgg ko lii jukkoom rek moom la def ci ñun Jami nag géey bi sóori mi ci mbaaw mari mat leen mi ci kàddu gi ca ndéem macha allah sama rakk la man ak moom danoo yàgg dëgg la démb la woon ndax am naa rakk ju ma bokkal benn ndey Matar Gueye mi gaañu mook Jami ñoo bokk benn baay ndeysaan tey coloré googu la Jami di doxal ndax Matar dafa génn àddina waaye ñoom buñ ma xoolee rek Matar la ñuy gis ndeysaan mu xam ko nag jàpp ma respecté ma dëgg la Jami teg na ma place Jami xam na man maay kan Jami du ma dugg lu mu yëgul moom it du dugg lu ma xamul dëgg la barki sëñ Bàmba lu muy dugg lu nekk rek wax na ma ko dëgg la bis bi nga xamante ne ci la ko Alaaji Medoune Diouf mii di bëgg man mii la njëkk a woo dëgg la ne ma mag ji foo nekk ma ne ko ma ñëw mu ne ma sa nijaay de neen daf maa bëgg soxna ma ne ko si sëyal ma ne ko xam nga ñu fi ñëw ñëpp ma ne ko kenn ku ci nekk nee naa la baal kii ndax bëggu la dëgg la ma ne ko waaye sëyal ak kii dëgg la macha allah ndax bu la jàppee rek dana la yor ndax kilifa la tamat na kilifa dëgg la Alaaji Medoune Diouf bàyyi Mouhamed macha allah surtout buur seen ko ma doofoon bi nga xamante ni
la ma waxoon Jami ne ko jëkkër da lay boot nga ne nongu sa dara du lang waaye Médoune da laa boot sa nga ne nongu te sa dara langul déggal loolu waaye bu ko bootoon rek yam ci nag mu neex waaye dafa bootaale ay mbokkam dëgg la barki sëñ Bamba dëgg la ne leen ko bala mañ sanga di polome nga bala mañ sanga di polo Jami Gay bala mañ sanga di polome nga bala mañ sanga Jami Gay bala mañ sanga di polome nga xoolal géej gi sori mi ci mbaaw mari ma mi ci gàddi gi ca mbiyam ngone sa yaay biye géey sa baay géej gi sori mi ci mbaaw alias te tigé la tigé tigé Jami bilay sigil ne ma jàkk kat ma wax la ñaari baat Jami Gay ku sa yaay mënoon yaayam kat doom ja yaa ko mën ku sa baay mënoon baayam tey doom ja yaa ko mën xoolal bu la kenn piis Jami nañ la xool ca kaw sa jutu bi rafet na ba noppi te dootu ñaaw mu yow dooma la jullu tax lii lépp yaaya ko waral Jami lii lépp yaaya ko waral xoolal danga màgg baax ñu dénk la ko baax alaaji Medoune Diouf Sidi Bou Sine ku ma ndóofeen bi bàyyi Mouhamed ci tërali jigéen ci sangali jigéen ci dimbali jigéen kenn demul ba ko taalibe Sëriñ Bamba bi kat buy wëndeelu nga Medoune tey laa lay teral ba nga tedd kenn du ko dindi Jami ne jëkkër da lay boot nga ne noonu sa dara du la ñëw waaye Medoune da la boot nga ne noonu sa dara du la ñëw xoolal aawa xale aawa xale aawa xale aawa xale aawa xale aawa xale Medoune lu la jël def ci yow alal yow macha allah xam nga naar lee tax duñu doyee si yow waa Wakaam dañ laa bëgg loolu sax ndaxte des fois da ngay gis ñoo xamante ne sax dañ lay laajte ma nuyu waale au passage ji nga xamante ne moom mooy suñu famille yi nekk fii waa kër Maam Sali nuyu waa kër Tante Binta nuyu waa kër Tànday Assu ñoom Tànday Faatu ñoom ñëpp si famille bi la ñu bokk ndax ñoom dañoo jël li leen dund bu ma téeméeri at waaye pour nag téeméeri mag fu mu toll nii dara jaaxaluma li ma xama bari waay maa fekkee démb ba te ñeme maa jomba wax lu ma xamul xoolal fal ci ngeen jëy la sukaabe borom jàmm ñi baddo fa gàmmu faal ak yoro mi ci siin ak yoro mi des ajoor xoolal mam biram ji may ay sa njaay bu daaru bi ke sambu leen jëlal may leyti ngay lay teg leen ci cukkuli njiglaan yaa seex mbir mi kay yëf la jëm yaa seex woy bi kay yëf la jëm xoolal la njaga mi ci njum maxtaar mi ci kokki ma samba
kii déggal loolu man sama yaram nii lay bañ a dégg lu ndaw lu itam dafa doy waar. ne leen kuy léebu seex naa rey léebu seex naa rey léebu mu yéen kuy léebu may mu lay léebu kii léebu na koy léebu mu yéen kuy léebu may mu nay léebu xoolal Salima Fegay sama yaay ngay nelaw Fatou Mbengue yaayam Fatou Ndiémé Gueye yaayam Ndiémé Mari Faye yaayam Malick Ngela Koro yaayu Alassane kuy léebu sama yaay yooyu léebu kii léebu yaay léebu mu yëm kuy léebu may mu nay léebu xoolal ñaan ke ndege sa maam seen demul bala Ali Gueye sa maam seen demul bala Ndiémé sa maam seen demul bala Biram Gueye sa maam seen demul bala te naa lay teral ba nga seet di kenn du ko dindi ku sa yaay mënoon yaayam doom de yaa ko mën may ku sa bay mënoon baayam doom de yaa ko mën na takkal sa rax wëndeel ci sa bopp sa yaayu liggéey muy sa affaire bi doom ndayam doom ndayam doom ndayam e bu koy naan ba da koy xool doom ndayam déggal loolu macha allah may naa ko sama yaay mu ngi noonu doom ndayam may naa ko sama yaay di ko ñaanal yàlla bu baax a baax may ko sama maam mère ñàkk na may naa ko bu baax a baax may ko ñoom Tansali ñoom bàjjen Astu bàjjen Aji bàjjen Mariwan bàjjen Binta Gueye bàjjen Jooma man damaa bëri bàjjen nee naa Mati Caam Ndogo sax maa ko ëppi bàjjen xam nga loolu dafa leer Mati Caam Ndogo moo fi taxaw ne moo fi ëppi bàjjen 32 la am man yomb naa 32 di dem xam nga loolu ku si mën dara damay nuyu ki nga xamante ne moom mooy Daouda borom Mali chéri daba maa ngi koy ziar baax a baax daba mi actuellement mu ngi Jurbel xam nga kii dafa nekk sama xarit ki may tudd léegi may lañ nekk ñun ñëpp nekk fa si jàmm di jàppalante seetaan ñu benn yoon waa Mali yëpp nag ñëpp ñi nga xamante ne xàmmee nañ ma nee naa saa bu émission bi commencé dañuy dagg seen yite toog jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan ñoom ñëpp nag ñu nekk ay sénégalais yu nekk foofu nekk ñu baax ñu yëg nit ñu bëgg nit ñoo xamante ne ñu la bàyyi mbukk ngay dund ay lu metti macha allah dama koy ziar baax a baax Cheikh damaa bëgg nga woyal ma Daouda Aw mi chéri Daba Aw bàyyi Serigne Saliou ndax ñoom dañoo nekk dëkk ñun ñëpp ba léegi dara ñaawul ñu ngi ma topp dañ may woo ñuy déggante ndax ñu ngi si jàmm xam nga bu ñu jógee foofu fekkoon na maa bon tey wala ñu mel ne suñu fa jógee kenn du dégg sa morom wala boo fa defee njaaxum kenn du dégg sa morom damaa bëgg waaw Daouda Aw mais dama jël ki lekk si ligne bi balaa ngay daal di jàll si Daouda moomu ak Daba chéri Daba bàyyi Serigne Saliou allo waaw salaamaaleykum maaleykum salaam kooku Daouda la waaw Daouda naka mu may borom émission bu neex bi waaw dégg nga léegi laa lay tudd si émission bi maa ngi koy dégg sax ni dëgg la macha allah maa ngi lay ziar bu baax a baax waaye ñu ngi lay doon ziar wér di ziar Daba bu baax a baax ak sama doom ñoo gis Serigne Saliou ndeysaan ñun ñëpp a ngi fi ñu ngi si jàmm bu baax a baax ñu ngi lay seetaan kontaan naa macha allah en direct ndeysaan dëgg la émission bi neex na macha allah ndeysaan sa bongo maa ngi tey macha allah waaw mooy nii leen ko Daouda Aw soxna Fat Jaxate sigil na waa Njaxate mbamu lam go doon na xati sa dooma jar waxate waxate sa waa ngi gën waxate sa dooma jar waxate sigil na waa Njaxate Daouda chéri Daba Aw soxna Fat Jaxate ndeysaan loolu neex na du lay sigil na waa Njaxate ndeysaan sa dooma jar waxate xoolal bu lay soxla Fat Jaxate jur lañu doom ju kenn dootul am ba mukk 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 xoolal Serigne Saliou la Serigne Bamba ne woon bi ne ba gis ñu way ni Maam Saliou neex na yaa doyloo Serigne Cheikh Béthio Bamba Mbi Thiam ci defar ak muri soppi ngéwél Anta Malick Gana Fall sa muri jëre Seri Daba waaw dafa neex bàyyi Serigne Saliou waaw sama doom tey laa lay teral ba nga tedd kenn du ko dindi yaa bëgg kii jara bëgg
yaa doyloo kii jara doyloo yaa faale kii jara faale bilaay yaa gëm nag kii jara gëm ne borom xel xom borom daaray jurul borom amul xuraa sëriñu Seex Béthio Mam Bambi Caam kii defar ak mënu soppi ngewel Anta Malick Gana Fall Samiru jëre kuy murit Daawuday murit wax leen kuy murit Daawuda aw murit waay na si jaaju bulu si jaajaale si jaaju bulu si jaaju bulu si jaajaale si jaaju bulu si jaaju bulu si jaajaale si waaw macha allah macha allah macha allah Daouda yaa moom loolu may sama xol sedd na billaay ma sama xol a gën a seet xanaa di la ñaanal fan gu wér gu yaram amiin yaa rabbi ñu fekk ko ñun ñëpp di wax ne képp ki maanaam animation bi ngay def macha allah wax dëgg yàlla xol sedd na ke kontaan naa bu baax a baax waaw di la ñaanal fan gu ak wér gu yaram amiin yaa rabbi ñu bokk ko ñun di la ñaan xéwal bay saawan baawaan amiin waay su bëgg nga maa ne te maa la ñaanal bu baax a baax dëgg la amiin yaa rabbi waaw di jëm sa kaw ca kanam dëgg la incha allah ñoom moo xam naa ni toog bala maa teelu invité fii nii waaw ñoom nu ma defal kay mu ngi noonu ñu dem ba ci fekki la fa waaw di ñaan seen télé boobu tam yàlla su ma def seen ñu dem mu nekk télé yu mag yi dégg amiin yaa rabbi si barke si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amiin waay en tout cas moi je suis content avec vous même dëgg la ñu kontaan voilà kontaan naa wax dëgg yàlla macha allah merci beaucoup merci Daouda ñu ngi nuyu waajur bi yëpp incha allah dégg nga yëpp lay seetaan bismillah xanaa doyagul yaa ngi waaj pour dellu wala non xam naa ne après quoi incha allah après incha allah après incha allah dama bëgg yow nga seet si ma après ma doog a dellu quoi dinañ ñëw incha allah incha allah mu benn problème yàlla kontaan naa bu baax ok merci beaucoup nuyu ma dabaak sama doom joogi Serigne Sall incha allah rabi dana ko dégg merci beaucoup jaajëf merci beaucoup ayca mu ngi noonu kooku nekk ni leen ko Maam Cerno aw jëlal ndeysaan fabal waa njaay yéen yow la nu suwaasi Maam Cerno aw nu jëlal Maam Cerno aw sama way wi yaa ko moom tey laa lay teral ba nga tedd kenn du ko dindi xoolal Siri Menge Njaay ajaratu jóge fekk la ñu woowee sa yaay waaye Alaaji Omar rey sa baay Sambaay sa baay moo rey sa baay Seydou sa baay Ablaye sa baay Baba Njaay nga bokkal ndey ak baay Siri Yande Kañ juróom jéemi ay sa Njaay ku daaru digge sàmm leen gënal mbay lay ci Njaay lay teeg lay ci cukuli njiglaan fere Maam Cerno fabal jëlal waa Njaay yéen yow la nu su waasir jëlal fabal waa Njaay yow la nu su waasir Maam Cerno ay Alaaji Seex aw la ñu woowee sa baay Kumba Silaay sa maam Binta Ali sa maam Aram Gey sa maam ak Aram Gey xoolal yaay borom ndaam fas waa nga ndaam mooy jugul ndaam Maam Cerno aw ndaam kenn demul bala sang baa ngi borom l'Istanbul avocat bu mag bi lay way kenn demul ba ko tey laa lay teral ba nga seet bi kenn du ko dindi yaay borom ndaam mooy borom ndaam Cerno aw ndaam séeri meke jaay way ko kenn demul ba ko ndeysaan macha allah loolu neex na lool Cheikh wax dëgg yàlla kontaan naa trop si dalal la fii si émission bi xam nga dafa am ñoo xam ne dañuy laaj Cheikh déplacement yi ak ku la soxla ak ndax yëpp fépp ngay dem di tëggi ndax Cheikh disponible na daal pour ñëpp waaw disponible naa lépp lu ma waaye woo pour ma tëgg ko disponible naa ci ba mu des dëj dëj daal laa dul tëgg déet dama ko laal loolu ëpp na dëgg la moom dëgg daal wax dëgg yàlla duñ ko tëgg waaye lépp lu waay xewle bu nu woowee ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ne ñu toog waaw muy anniversaire muy anniversaire ngénte mariage ngénte lépp tuur lépp laay àndal sama waay di ko tëgg macha allah ñu ngi nii
damay delluwaat nag ci ñoom di leen delluwaat ngërëm. dëgg la ndax nag dañuy ànd ak man. te toppoo ñu ma alal. dëgg la. barki sëñ Bàmba. looloo bu ñu amee fukki dërëm ñooy bokk. bu ñu amee juróom ñooy bokk. dëgg la. amuñu kii ëppale kii amuñu kii ëppale kii. dëgg la macha man allah nekkuma ci gàmm boobu. man lépp luñ ma fay. dama ko yëkkati jox leen ko ne leen lii lañ ma fay. dëgg la. boole leen ak li ngeen xamante ne moom lañ leen may. ñu boole ko mu nekk benn. dëgg la. barki sëñ Bàmba. ñu nekk ay xale yoo xamante ne ñu baax. dëgg la. ñu ma déggal ñu ma respecté. macha allah. ndax nag ànd boo gis dafa war a am cër ak respect. dañuy kaf. dañ may wax yoo xam ne sax damay xam ne ñii samay frère lañu. dëgg la. man ak ñoom jojo bokk ndey ak baay du dëgg la. lii ñuy def nii moom la ñu àndee. non non dëgg la. parce que bu ñu doon àndu artiste dañu bàyyi ndaxte kaay ma wax la gis nga le mot faux. dëgg la. le mot faux. bu fekkonte ne lu ñu conjugué la. artiste moo koy trouvé. dëgg la. le mot faux. waaw bu ñu ko doon conjugué. artiste moo koy trouvé. dëgg la. artiste dañoo faux. dëgg la. ñi ciy ànd dëgg. ñi ciy ànd te dëggu. bëriwul. ak a leer. man képp ku ma la kii sama nit la. jàppal ne Cheikh Naar li muy wax dëgg la ci moom. dëgg la ko saytu na ko bu baax a baax. man meluma noonu parce que xam nga la moo tax nit saabu du fóot boppam. dëgg la. man ni ma juddoo moo tax. sama mbaax gi artiste yi di waxtaane yëpp nii rek laa mën a mel. dëgg la. parce que fi ma bokk la. dëgg la. saabu nag du fóot boppam. dëgg la. man ci réew mi ñu nekk nii. gën ma dina jafe de. déedéet loolu du yomb. ci wàllu ndey ak ci wàllu baay. fi nga bokk la juddu bu riis kenn ku ci nekk boo tiitaroo sa juddu bu riis. dëgg la. boo ñëwee fekk ma fi ak sama bos ma ne ci même ma toog. kay dafa leer. maam mu ma am garmi la. maam bu ma am buur la. dëgg la. man teraanga dama ko fekk sama kër baay. dëgg la. damaa judd fekk ko fa. dabu ma. teraanga dabu ma de. dëgg la. xam nga nag Sénégal dafa am ñoo xamante ne dañoo yàqu maanaam gis nga alal bu la dabee. da ngay am noo mel. da ngay changé. waaw boo juddoo woo ci alal nag màggee woo ci alal bu la alal dabee da lay jaaxal. dëgg la. waaye boo juddoo ci alal leneen lu egg si bénéfice lay doon. te man nag looloo ma dal. dëgg la. yàlla na jàmm yàgg barki sëñ Bàmba. amiin yaa nañu rafetal ànd yi. macha allah waaw te jàppante te yàlla suñu borom bi rek tax. incha allah waaw loolu la. bu neexee yàlla Aïcha mu ngi noonu damay daal di nuyu ki nga xamante ne moom mooy sama tonton Omar Malick Ndoye depuis États-Unis moom mu ngi nii di seetaan émission bi maa ngi koy ziar bu baax a baax damaa bëgg tamit nga mayal ma sama maam ji sama maam la mu ngi ba États-Unis ñu ngi koy wax Omar Malick Ndoye su ma la waxoon tey nga cofal ma si tuuti loo may wax tubarkal Ndoye Maari Maram Ndoye kenn du moom nii leen kookoy léebu sama maam ji léebu kuy léebu xolal kuy léebu sama maam may léebu xolal Ndoye Maali Maram Ndoye jëkk seen a jaraaf sama ma jël bu yettu ko gaal jël salaal mu di joow kenn gëmul bala yaay léebu sama maam may léebu xoolal sekki sekki mi gi mbaaw léegi léegi yow fi géej loolu bëgg fi la jaraaf yaay léebu te juróom ñaari maam ñëppay léebu xoolal Kusa yaay mënoon yaayam kat maam doom ja yaa ko mën maam Kusa yaay mënoon yaayam kat doom ja yaa ko mën maam nga juddoo ni nga juddoo màggee ni nga màggee jëf ni nga jëfe maam teral sa ndey bu dee joxe barke kenn du la fi gën ne fi gën sa ndey bu dee joxe barke kenn du la yërëm yaa nangoo liggéey te bari jom kenn demul ba wax borom Amerika kenn demul ba wax États-Unis jub leen yëngatu way waa yàgg na kaata fayu ku la masa kaata yëg nga ko diri kaata fayu macha allah loolu may nañ ko ki nga xamante ne moom mooy suñu
tonton suñu maam Omar Malick Ndoye depuis États-Unis ñu ngi koy ziar bu baax a baax di xool waa États-Unis yëpp nu ñuy def ndax moom comme ni ma koy waxee toujours sonniwul taayewul daf may woo téléphone di ma seetaan di ma dolli di ma wax fi nga toog fi nga nekk baax na fi nga tegu baax na bul yokku te aussi bul wàññi waaye na gën a yokku rek macha allah dañ koy ziar baax a baax dégg nga li nga xamante ne moom la Cheikh Fall may macha allah dama bëgg rek yow itam boo ko déggee rek nga daal di ñuy teral il faut mu teral Cheikh mi ngi noonu maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax Cheikh tey ji ku bëgg nga ñëw defalal ko li nga xamante ne moom mooy xewam wala anniversaire am fan la mën a woowee waaw day woote ci 78 285 94 39 wala mu jël numéro gars yi joxeel sa numéro Lamine alors muy woote ci 78 292 05 44 dëgg la mu ngi noonu moom mooy ñaar numéro loolu képp koo xamante ne bëgg nga Cheikh Naar Fall daal di ñëw sa bés defal la ko ba mu neex lii lancement rek la film bi ñëwagul ndax film bi dañuy bàyyi affaire yi gën a kii bu boobaa bu ñëwee fii defe naa téeméeri bongo fi wàccee yow lii di groupe bi déedéet lii xam naa loolu bagage yi ñëwoon dëgg la gis naa groupe bi bu bagage yi ñëwoon barke Serigne Bamba télé bi day wàcc waaw waaye nag sama rakk yàlla na yàlla suñu borom dafa giseen bopp ku ci mel ni vieux puy séeri Nday Anta Baara waaw gars yi ñëwaat ñun ñëpp ñu nekkaat ci jàmm inshallah nekkaat ci suñu liggéey inshallah waaw ndax man ñoom rek laa mën a àndal waaw waaye nag di nuyu nag sama benn xarit boo xamante ni sama xarit la sama seex la sama jumeau Jibi Gueye man ku ma xam ci fecc rek nga ma xam dëgg la jamono ji bëriwut ñu may gis ci fecc dëgg la ku ma gis may fecc rek kooku rek laa àndal dëgg la sama xarit la sama seex la ànd boo xamante ni àndu dëgg la te it du àndu artiste lañu ànd man ak moom ni ma mel ak sama Thierno Ndiaye ma ca Paris noonu laa mel ak moom di nuyu itam sama yaay Fat Bintou Touré borom France yaay Abibou Diouf maa ngi koy ziar bu baax a baax waaw maa ngi nuyu ñëpp ak sama xarit bi ki nga xamante ni nag moo di borom Feeling Dakar kooku nag moo di Chérif Diamé l'artiste bi international bi le grand mannequin maa ngi lay ziar bu baax Chérif waaw di la nuyu bu baax a baax sama xarit bi di nuyu nag waa Séyi gépp rawatina nag waa staff Cheikh Naar Fall ñi nga xamante ne ñoom ñoo ciy jàpp Assane Ndaw Vieux Mor Sall manager ak ki nga xamante ne nag moom mooy Lay Noxo gars yi ñëpp ñoom Baye Cheikh Saw bàyyuma kenn su ma limee rek juum ñoom Ibou Senghor gars yi maa ngi nuyu ñëpp ñoom Maam Jaara Saw Daba Saw bàyyuma kenn ak sama benn bàjjen boo xam ne ku ma baax la ko nangoo sonn ci man kooku nag mooy sama bàjjen ki ne caam bu yaayu Arona Loum dafay sonn lool ci man bàjjen moo bëgg ku ma yërëm ku ma soutenir ku ma dooleel mbokkum yaayu Maam Jaara Caam maa ngi koy ziar baax borom Colobane waaw di nuyu nag sama benn xarit boo xamante ne mi ngi diwaanu France moom it ndeysaan fa la muy dégloo muy Billy waaw mbokkum yaayu Ali Diop mi fi génn léegi waaw Billy sama xarit la nit ku baax bàyyi seex yi yàlla na sa jàmm yàgg Billy waaw vraiment maa ngi nuyu ñëpp rawatina nag waa Pikine ginnaaw raay waa Pikine daaru sama yumpaañ yi yumpaañ Kati Jaw waaw ñoom Nday Saw ak yumpaañ Mami Ndiaye mu baan Maam Jaara ñoom ñëpp rek maa ngi leen di ziar bu baax di nuyu ñëpp Raki Fall bàyyuma kenn suñu famille ñëpp sama yaay Faat Seck séeri Aline Si bi maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Sénégal ñëpp yàlla na jàmm yàgg daal barki sëñ Bamba yàlla def ci réew mi jàmm te may ñëpp jàmm barki Seexul Xadim amin merci beaucoup Cheikh nee naa man mbégte rek lay am bu baax a baax ak contentement di la dalal sama plateau nee naa fépp fu ma dem rek bu sooba yàlla dañ fa teg tànk ndax man du ma jàpp di bàyyi wax dëgg yàlla dama lay jaajëfal bu baax a baax di am mbégte bu baax a baax ak contentement dalal la fii yàgg suñu xarit yi nga xamante ne tey fii bu neexee ñoom ñoo ko neexal mas yàlla leen bu baax a baax ñoom ñëpp ñaan leen yàlla bu baax li nga xamante ne bëgg ngeen ko répp yàlla na leen ko suñu borom may si li ngeen nekk si barki Seydina Muhammad yàlla gën leen jubbaale musal leen si seytaane ak pexe noonu ndaxte lu yàqu rek ñoo ko yàq yàlla nañ si yàlla musal ñun ñëpp Cheikh maa lay jaajëfal bu baax a baax di la bàyyi nga wax lan ngay wax waa Pikine Cheikh balaa may tàggatoo waaw waa Pikine di leen wax ne rek seen doom a ngi nii ñu jàppale ñu ndax ñun tamit ci yëf yi lañ bokk waaw di ci nag nuyu ki nga xamante ne kenn la ci man muy sama grand Abdou Aziz Ndiaye kéwél bu civilisé borom 2STV gis naa ko ni muy jàppale jeune Pikine yi rawatina man Cheikh Naar sax daf may dooleel bëri na ci tey concert yu mag yu bëri yëngu may gis moom moo ko dox moo ko wax lu mu gis ni lii rek war naa cee teg sama tànk rek Abdou Aziz Ndiaye mi ngi ciy jàpp waaw maa ngi koy jaarale moom nuyoom ak waa Pikine ci moom laa koy jaarale ndax Abdou Aziz Ndiaye moom mooy Pikine waaw moom mooy Pikine tey artiste Pikine yëpp kenn ku ci nekk def na la ni rakkam ñi mu def leen ni comme ay doomam ñi mu def leen comme ay magam
waaw di nuyu artiste Pikine yëpp ndax man Pikine artiste yi fa nekk ñëpp laa amal jàmm muy Pagaay Mbay muy Samba Diarra Badou Thiam suma rakk muy ki nga xamante ne moo di Baba Mbeng Pikine ñëpp waaw maa ngi leen di kontaane rawatina nag daaru gi nga xamante ne fa laa jógee maa ngi nuyu ñëpp sama nijaay yi Alioune Sy bi ñoom Abdou Aziz ak ki nga xamante ne moo di Thierno ñoom Amadou gars yi ñëpp maa ngi leen di bëggee fi nga xamante ne mooy sama mafia fa laay toog par guddi waaw maa ngi leen di nuyu ñëpp sama tonto Ablaye Ndiaye tonto Galas ñoom ñëpp maa ngi ziar ñëpp daal waaw di kontaan ci waa Pikine bu baax a baax ndax nag ñi ngi may jàppale vraiment ñi ngi may jàppale macha allah maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax waaye balaa may tàggatoo damaa bëgg DG ka nekk si région ba Jóoba Jubba dama la bëgg rek nga may ma extrait bu ndaw boobu nga xamante ne kii def na ko Albouri ñu fekk ko démb fële kër Assane Fall borom Global Textile Albouri daal joxe na daal li nga xamante ne moom mooy ay kàddoom si biir Jama TV dama bëgg bu baaxee régie rek ngeen daal di ma jox Albouri ma daal di ko may téléspectateurs yi balaa may tàggoo di wàcc sama plateau ndax lii il faut ma bokk ko ak yéen lii mënumaa wàcc si suuf te dunduñu lii ma lax yéen il faut nga dund lii bu baaxee régie bu fekkee man ngeen ma jox Albouri boobu ngeen jox ma ko léegi ñu jël ko te ñëwaat. na mooy xiif ba heure bi 15 heures ñu ne ci waañ bi di def lu leen neex affaire yi gili te mënoo cee ñam fi mu ne nii barki sëy naa Muhammad sama non problème bi sama saanee nekk di lekkante bëgg nga ma wax waaye dinaa wax waaye lu ma wax rek jàppal ne du sama sago bilaay damay wax nii rek na def alhamdulilah waaw Assane Fall. lan nga may wax si Assane Fall. Assane Fall mooy borom Global Textile borom tisi Global Textile til li loolu wax dëgg yàlla moom bu xewlee xam nga ne nii rek la mën a mel dañuy bàyyi lépp li nga xam ne moom lañ jàppoon ñëw teewal ko ndax liw bi ngelaw li la du doj waaw Assane Fall dafa nekk nit koo xam ne Fall njëge yaaram jëm jàllo jaaji Fall foofu laa koy jaar maasama nee na Fall nee naa la moom ku baax ci réew mi rek moom ngay jàppale wax dëgg yàlla xama di taxawu gars yi di taxaw surtout mbëri ndaw yi bëgg làmb nag Assane Fall bisam bii nii rek la mën a mel nee naa la buñ demee ba esaat di nga xam ne kan mooy Assane Fall wax dëgg yàlla ñun ñëw nañu ndekki nañu fee ca kër gu magga ñëwaat fii ci kër gu ndaw gi fas yéene añ boo xoolee waaj bi jël ngeen ko suma juumul jël ngeen ginaar yi ay ginaar yu am yaram wax dëgg yàlla bis bi daal ñun tuutiwul wax dëgg yàlla moom la ñu waajal ñëw ci bis bi pour gunge ko esaat wan na ko ñun dañoo jeex ci yow. mais loo si mënti dégg da ngaa war a woddu ndax damaa woor te yaa ngi bëgg a yàq sama koor mais bàyyi xaw ma nu mu tudd. bàyyi ba large mais bàyyi am na solo ci réew mi ñu si def alerte état bi am na solo bàyyi daal ci gàttal bàyyi man neex na ma donc bàyyi dañ ciy jóg de macha allah waaw ñun daal ñu ngi noonu bis bi daal mi ngi noonu bisu Assane Fall bi dama bëgg ñu gunge ko yóbbu ko esaat mu def li mu war a def xam nga ñaari mbër yi ku ci daan affaire yi jig la nga ñëw seet si waat Global Textile waaw mu def ak yow teraanga ndax moom teraanga moom moo ko yeyoo. dara man mi di wax ak yow. loolu jërëjëf. ay ca bi noonu dama lay daal di bàyyi yow tamit nga daal di lan ngay wax tey Jama TV. Jama TV waaw télé bu am solo la ci réew mi gis nañu seen i information wax dëgg yàlla kontaan nañu si waaw bokk nekku leen fii tamit buñ ne lii la ngeen ne lee la yéen a ngi xool information yi jaar yoon ngeen koy joxe nekku leen fi di sosal kenn wala ngeen di fenal kenn wala ngeen di duulal kenn du dëgg waa Jama TV wax dëgg yàlla sama télé la dama koy seetaan chaque jour wax dëgg yàlla ñu ngi seen ginnaaw de Jama TV. il faut nga ñëw Jama TV. damay ñëw ñu toog yàq seen i wax yàq seen i wax ñun ñooy jël en masse sot la noq la loolu moom ni ñu ko seetaan moom waaw Jama TV kase ñu ngi seen ginnaaw waaw le télé du peuple yéen la réew mi bëgg ñu ngi fële ca néegi waxaam waaw loolu man maîtrise naa leen de waaw dem leen ci waañ la ngeen xool saytulee ñu xool ñun lan la ñu def ba dund
ay ca mi ngi noonu kooku nekkoon Alboury non man jour bi barki démb mënumaa wax ku ma gis te sax sama kanam nu mu mel sax xam ne dama doon naturé ci te naturé baaxul moo tax ma jékki-jékki rek daal di non dégg ko ne dafa war a ñëw fii ñu sotoo gi noq ñu kii amul non Alboury amul te incha allah dama ko waxee dinañ ko daal defee noonu dina daal di ñëw fii nga xamante ne moom mooy si plateau Mayna Show incha allah da ngeen ko fi xaar ndax dinaa fi indi Alboury dinaa fi indi magam ndax ñoom ñaar ñëpp macha allah bu ñu toogee ak yow da ngay ree ba sonn ni ñu ko gisee nii noonu la mel lu ko neex lay wax lu ko saf dañuy daal di jéggalu ñëpp rek si li mu wax nee na Jama TV nekk fi di waxal kenn dara nekk fi di kii di kale sañu ma see jaar ndax moom rek moo ko sañ dañuy jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne toogoon nañ di ñu seetaan di am mbégte bu baax a baax ak contentement dalaloon fi ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Naar Fall borom Pikine nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoom la àndaloon ziar képp koo xamante ne rek tey nekkoon nga si internet bi di daal di def say commentaire maa ngi ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy Mame Biram Sonko nee na may naa xale bu baax yaru macha allah jaam rek ngay am konte jaru ngay neexalaate man dama lay boole devant tout le monde li ma la wax dafa leer jaru ngay nekk di bind ay baax yaru yow xam nga di ma mel bul ma taggee loolu noonu maa ngi leen jaajëfal ñoom ñëpp jaajëfal ñoom Gagne Sidi ak sama tonton Omar Malick Ndoye depuis États-Unis jaajëfal ñoom Daouda ak ki nga xamante ne moom mooy Nabou Sarr ñoom ñëpp ñu ngi fi woon tey nag lii moom dama ko mënu muñ te xam naa dama koy daal di jël dagg ko man ni bëggee ree rek daal di koy teg jaajëfal naa ñëpp ñi nga jàppoon si liggéey bi jaajëfal aussi ki nga xamante ne moom mooy Tata Amina tey moom ma maquillé mu ngi fii si assemblée si tali bi si kaw tali bi maa ngi ko jaajëfal bu baax a baax moom Tata Amina numéro téléphone am mi ngi nekk 77 520 20 50 Tata Amina moo ma maquillé tey nee naa sama kanam bi tey nii laa naroon a ñëwee ni ma naroon ñëwee comme gaynde mais moom xëcc ne ma kaay ma defaral la rek balaa ngay dem 77 520 20 50 mi ngi nekk fii cité assemblée si tali bi juste boo laajtee Tata Amina rek coiffure dinañ la ko wan maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax jaajëfal coiffeuse yi nga xamante ne ñu ngi fii Wakaam ñoom ñëpp bàyyi ma kenn ku lim da ngay juum ndax ñoom itam dañoo jàpp sama liggéey bu baax a baax maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax jaajëfal aussi ñi nga xamante ne woote woon nañ fi ñu remercier leen bu baax a baax nee naa temps dafa cher ndawatina ñi nga xamante ne ñooy dagg seen temps toog jàkkaarloo ak ñun ñëpp jaajëfal leen bu baax a baax nuyu waa Pikine yëpp di leen jox di dage suba incha allah seen beneen numéro Mayna Show jërë ngeen jëf. Merci beaucoup. Thank you.